Khombole au cœur de tous les événements de Khombole et environ avec l'appui de Dieng, fils de cette belle commune. Merci jërëjëf asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di jéggalu encore une fois parce que émission bi 20h la ñu waxoon 20h 21h xam naa am na quelques minutes yu nga xam ni vraiment rëcc nañu waaye nag du suñ coobare ci problème technique la woon nag mais ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax tey ñoom ñu am mbégte comme ni leen ko annoncé woon ci Facebook ci statut ci fépp fu nga xam ni rek am nañ fa ay podium pour jàllale fa suñuy information jàllale nañu amoon na affiche boo nga xam ni yónnee woon nañ leen ko yéen ñëpp ngeen gis ko muy Camara Dieng di nekk jeune nga xam ne dëkk fii ci Khombole ñëpp xam ko ci diwaanu Khombole mais nag mu juddoo fële ci ginnaaw raay quartier bi ñuy wax ginnaaw raay espoir sax lañ ko gën a mën a xamee parce que nag ginnaaw raay dafa yaatu am ñaari ASC raay ASC espoir mais en général suñuy wax dañuy wax espoir mooy boo jegee tali bi foofu la Camara Dieng dëkk mu nekk nag koo xam ni xale la am na jaar-jaar dinañu waxtaan ak moom ci wàllu politique ci lu bëree bëri waaye dinañ bëgg a xam kan mooy Camara Dieng kan mooy dëgg Camara Dieng ci kanam tuuti boo la ñu toppee incha allah rabbi di ngeen ci xam lu bëree bëri salaamaaleykum. maaleykum salaam Jule Souleymane da nga may permettre d'abord ma fay sa nuyoo remercier la ci invitation bi mais surtout passer mes salutations à tous les Khombolois et à toutes les Khomboloises di leen béggeewaat di wax ne bon defoon nañ ko daaw la dernière fois bi ñu ñëwee Sénégal ñëw nañ fi waxtaan ak ñoom donc bu ñu yàlla dimbalee ba ñu amaat possibilité bi tey ñu ngi leen di santaat di leen gërëm di leen nuyuwaat bu baax macha allah jërëjëf. merci beaucoup mais Camara Dieng gars yi gëj na la gis foo newoon ak peut-être am na ñu bëri xam nañ ko mais peut-être ñi nga xam ne tey am nañu chance tey jàkkaarloo fii ci Khombole te daan gis fan nga nekkoon may boy. waaw xam nga Jule macha allah ci dundu nit day am ay évolution yàlla defoon ñu nekkoon Khombole jànge fii jot fee jàngale tuuti Sénégal après ñoom possibilité dem à l'extérieur nekk en France yàlla may ñu chance ñoom possibilité boobu dem àggale foofu suñu jàng ba yàlla dogal aussi ñu commencé di fa liggéey loolu rek la mais alhamdulilah ñu ngi sant yàlla ba à chaque fois dinañ am la possibilité at mi dinañ ci ñëw au moins benn yoon ñëw xool mbokk yi ziar waa Khombole donc ay quelques activités mën a dellu loolu la rek mais macha allah Khombole moom mënuñu ko quitter à chaque fois ñoo ngi fi et on essaie d'être présent au maximum possible. ok bon bëggoon nañoo xam sa jaar-jaar pour nga xam dëgg-dëgg Camara Dieng jaar-jaaram pour que gars yi xam ne effectivement ki ngeen di gis muy bind ki ngeen di gis muy wax fii mooy jaar-jaaram moo waral mu mën a taxaw est-ce que mën nga wax de CI jusqu'à tey fi nga yem ba tey ngay jàngale xam-xam. waaw man nag Jules pour résumer sama parcours moom yàlla dimbali na ma am na Khombolois yu bari bokk nañu classe fii laa jàngee effectivement maa ngi duggee école 4 bii nekk ginnaaw raay foofu laa jàngee ba am foofu certificat en 2005 après ma dem CM Koumba Diaké à l'époque c'était le même établissement bi ma fa jugee fa laa amee BFM en 2009 après ma am bac en 2012 yàlla suturaal ma dem département de philosophie à l'université Cheikh Anta Diop foofu laa amee sama master en 2017 après jaar naa école normale def une formation pendant 2 ans avant may quitter Sénégal donc bi ma demee aussi en France j'ai continué mes études alhamdulilah am naa fa ay diplômes macha allah ba aujourd'hui je suis entré dans le monde professionnel. donc pour résumer daal sama parcours moom ci wàllum jàng noonu laa ko mën a résumer. te su doon wax benn branche nga gën a suivre ban branche ngay wax. man nag de base philosophie laa mas a jàng. moom laa mas a jàng. waaw bi ma demee France moom laa doon jàng mais dafa bëri ay spécialités donc bu def naa spécialité épistémologie pendant 2 à 3 ans mais actuellement nii maa ngi gën a insister ci science de l'éducation moom laa ëpp lu muy samay recherche ci science de l'éducation laa gën a accès mais science de l'éducation avec une vision de philosophe. Voilà. kon mën nga wax ni Camara Dieng philosophe. C'est un philosophe qui réfléchit maintenant. mën nga wax lan mooy philosophe tuuti rek. waaw philosophe philosophe mooy koo xamante ni xam na li ko yàlla may ci am xel ndax yàlla dafa bind dafa def ay créatures te créatures yëpp joxu leen les mêmes dons donc nit ki don bi mu am de plus que les autres créatures xel ci la bokk donc xel moom philosophe bi mooy ki nga xam ne reconnaître na sa puissance xam li mu ko mën a jariñ mu koy utiliser non pas pour jariñoo ko mais xel moom mu koy xalaatee di ci réfléchir pour le bien commun donc boo déggee ñu ne kii philosophe la c'est quelqu'un qui axe sa réflexion sur non pas un bien personnel mais un bien commun ku mën a xam ne day xalaat jariñ nit ñi. xalaat jariñ ñi mais lan ngay tontu ñi nga wax naan philosophe ku naqaree convaincre la un philosophe koo xam ne philosophie lay def maanaam philosophe dafa naqaree convaincre parce que loo wax rek mu indi leneen lu mu ci teg
waaw loolu buñ koy yaa ngi dégg loolu quand même. waaw loolu buñ koy wax d'habitude. lan la quoi. D'habitude philo dafa nekk matière boo xamante ni au Sénégal la plupart da ngay bañ ba nekk terminal soo ko jàng. Donc découverte boobu ngay def à 20 ans 19 ans. day tax boo ñëwee da ngay ñëw ak say préjugés nga ñëw ñu naan la kuy def philo du am du neex a waxal day naqaree déggal parce que Sénégalais malheureusement dafa bokk ci ADN-am moom buy day bëgg buy wax nga koy gëm. te boo commencé jàng philo lañ ñuy njëkk a jàngal mooy ah yow de nit ñi dañuy wax seen xam xalaat ak seen ku ne mais yow tamit yàlla dalaa may xel comme ñoom donc ñoom bu ñuy waxee ak seen xalaat yow war nga mën a utiliser sa xalaat pour waxe ko bu nit waxee loo xamante ne sa xel dute na ci maanaam xaw na ci xel ñaar wax na xel ñaar jiixi jaaxa rien ne t'oblige à le croire sur parole tu peux utiliser yow ta propre pensée ta propre réflexion pour gëstu loolu mu wax loolu rek moo tax ñu naan philosophe dëgg day am courage quoi. waaw il faut avoir le courage de sa pensée. il faut avoir le courage de sa pensée c'est ça. ok merci beaucoup yéen ñuy topp ci Khombole émission Gueusseum tey faaw nag dañoo am tey dañoo bëgg a gësam nag. Camara Dieng am lu wane ci moom parce que garab moom. soit boo koy yëngal dina am yu ñor. tab bi am na yoo xam ne du ñor ah. léegi nag dañuy dem directement ci actualité xam nga actualité yi yëngal Sénégal fu di toll le rapport des élections Camara Dieng lan nga sa gis-gis est-ce que d'accord nga ci report bi wala d'accord ci report bi. xam nga question réponse Jule Souleymane dama bëgg a dugg dans le waaw Jule Souleymane ñun les gens de l'extérieur souvent ñu bari dañuy interroger aussi suñu engagement politique. xam nga dafa yombul ci nit ñu ne la yow t'es un Sénégalais da nga bëgg sa réew di ko taxawal di ci réfléchir ñu ne la yow sa baat yow sa xalaat ci réew mi benn occasion nga am pour exprimer ko muy maanaam élection. tey lu la mën a métti ci réew mi it pour wan koo wax dëggantaan ak lu la mënti neex ci élection nga ko mëne ndax sa carte boobu nga am comme sénégalais ñëpp moom lañ am le président de la République amul ñaari carte d'identité les ministres amuñu ñaari carte d'identité yow le simple citoyen amoo ñaari carte d'identité donc puissance bi ngay tolloog ñoom dëggantaan jour élection lay nga koy xamee donc boo demee ba jour boobu jege si nga def ci say effort def ci sa xalaat ñu ne la pousse nañ ko ci ay naxa sa kandang dalay métti te boo comme ni nga ko waxee que puisque waxtaan bi nañu gën a dugal ci biir on va comprendre que effectivement c'est une crise artificielle qu'ils ont créée pour nous mener au report des élections. Artificielle. Artificielle, effectivement. Crise artificielle parce que dàq élection normalement lu jafe la war a doon surtout présidentielle. yow d'accord ci. non mënuma ci d'accord. mais pourtant yow sa leader ton mentor là d'accord na ci. il ne l'a jamais dit. non man ma ko proposé. non il ne l'a jamais dit. ngeen déglu ñu xam nga waaw boo ñu dégloo. ñu àndandoo déglu vas-y. ñu àndandoo déglu docteur Abdourahmane Diouf. ci le président du parti Awalé. waaw moom moo waxoon ni. waaw d'accord ci. waaw bu ñu ko dégloo rek man dinaa la expliquer. déglu ñu déglu docteur Abdourahmane Diouf li mu waxoon. On ne peut pas aller à une élection présidentielle et avoir autant d'injustice autant de candidats. Et il faut arrêter le processus. Arrêter le processus, moi, là. Bon, dégg nga ko. ñoom ñoo ni arrêter le processus. pour nga dëggal tey li mu docteur Abdourahmane Diouf wax. nanu arrêter processus bi wax na. xam nga Jule nga baal ma. non dañuy waxtaan. waaw dinaa déglu ñoo ko dégloon dinaa la déglu ba nga pare. waaw xam nga macha allah Sénégal dañu aay ci. ce qu'on appelle de la manipulation. mais lii moo je vous explique le contexte de ces propos. par moom ci contexte la waaw même su ma la expliquer Khombole yi ñuy déglu dinañ xam nan la demee. parce que effectivement lii tribune la pour ñu mën a xam ñu mën a leeral ñi xamut. ñun dañu def suñu parrainage. mu nekk au niveau de la diaspora ak mu nekk ci biir réew mi. def suñu parrainage correctement. mu leer na ñu ne on a de bons parrains. ñu dem premier tour. et dans premier tour boobu. on a effectué un travail énorme ñu dem premier tour ñu ne ñu yéen de am na loo leen nuróole ak ñeneen am ngeen possibilité remplacer ko am na ñoo xam ne mënoo leen ko remplacer parce que ni ngeen bindee tur yi baaxut docteur Abdourahmane Diouf képp ku ko xam di nga xam ne c'est un républicain li olof naan loo bañ njomboor nangul ko ne nopp yi gudd na te mën naa daw. gan gi gàtt na aussi. voilà donc moom bu ñu defee loolu ñu ñëwaat deuxième tour.
ñu indiwaat de très bons parrains. Au premier tour, on a apporté de bons parrains. Mais au second tour, on a apporté de très bons parrains. Là, quelle est la différence? Nous avons déjà le stock. Mais quand nous deuxième tour, on s'est dit zéro risque. D'autres nous avons des parrainages, des fiches de remplir, nous avons des zoom, des képp koo xam ne da ngay parrainer le docteur Abdourahmane Diouf, tu donnes directement ta carte d'identité. Comme ça, qui remplir du am erreur wala marge d'erreur. Ñu def liggéey boobu li ñu laaj ñu déposer ko bu ñu ñëwoon ñu ne ñu li ngeen déposer matut dañuy nangu bu ñu ñëwoon li ngeen déposer baaxul dañuy nangu waaye ñun ñu déposer ñëw ñu ne ñu li ngeen déposer baaxul ndax dafa am ay tur yoo xam ne ay A circonflexe lañ ci yokk loolu connaissewul du sabotage, je sais pas comment le nommer. Autre chose, vous venez par exemple, Camara Dieng, il est né le 9-10-1992. Le 10-9 amna, parce que 9 mois amna. Donc, vous pouvez inverser, en anglais, date bi, logiciel, vous devez reconnaître, parce qu'effectivement, je suis né le 9-10-1992, si c'est écrit en français. Donc, sabotage, moi, nous gagnons. Docteur, si nous avons contexte, nous savons sabotage amna. Ce que je propose, moi, qu'on arrête le processus, ça ne veut pas dire. Je précise. Oui. Ça ne veut pas dire qu'on reporte les élections. On a le processus. Même expliquer. On a le processus. En ce moment, on signifie. De façon injuste. Ils n'avaient pas besoin pas plus de 3 jours pour régulariser les. Ça veut dire que nous conseil constitutionnel, le président de la République, les candidats qui ont été recalés de façon injuste, ils n'ont pas besoin de 3 jours pour régulariser les actes. Mais quel musul dégg ba jamono yalla ji docteur Abdourahmane Diouf tuddu ci touram report ci gëm ñam report des élections xam nga tamit xam nga juñu do la borom xel légui limu juñu faut tamit nga d'accord wa non limu juñu wa d'accord Jule Souleymane limu juñu mom la ñew léral lako ne la bu né won nañu report nañu arrêter processus bi reporter élection yi xam nga docteur ku ko xam ñi koy xam yépp xam na né wax ju lér lay wax dañ ko dégg mais dañé nañ arrêter le processus dans quel objectif ñi nga xamné recané len de façon injuste ñu jël 2 à 3 jours pas plus d'une semaine pour régulariser les élections. Est-ce que 2 à 3 jours effectivement lan motax non parce que non si conseil constitutionnel processus non processus dafa am yoon quoi ci biir processus bobu inscription fi nga wara ñi nga démé affiché buñ bëggé waxtaan non mais il faut tamit d'accord non je joue pas avec les mots buñ bëggé waxtaan bi amal njariñ Khombole way dañuy déglonté dama né conseil constitutionnel mo né buma défé sama liste provisoire bépp candidat bu bokkoon ci liste première liste bi tu as la possibilité de déposer un recours provisoire non la même avant la liste définitive avant la liste li bi mu koy wax c'était la liste provisoire est-ce que def nga recours bien sûr Awalé et le docteur Abdourahmane Diouf ou la coalition Abdourahmane 2024 dañu def recours bo xamanteni scientifiquement parlant képp ko xamanteni jang informatique di nga xamné recours bi c'est du béton à faire. Xam nga lan ñu tonto amuñu possibilité ubbi dossier bi avant. C'est tellement léger malheureusement une élection présidentielle l'importance que cette élection a malheureusement ci processus parrainage bi dañu wonné ñun peuple bi ñoko jox njariñ ñoko jox importance mais eux na ma yalla djégal mais seen yoon nekku ci parce que bu ñé Sénégal mi ngi jëm ci am pétrole Sénégal mi ngi jëm ci am gaz le système éducatif sénégalais dañ ko wara défarat le système sanitaire sénégalais dañ ko wara défarat lolu kan moy nek ci bop c'est le président de la République ça veut dire tan njitum rew dafa bokul ak tan n'importe qui ça c'est vrai donc tan njitum rew importance bobu mo am solo bu fekké yow à travers ben système nga xamné la preuve nenañ carrément ku nekul exclusivement de nationalité sénégalaise tu ne peux pas prétendre diriger le pays lolu aspect yoyu day nek li nga xamné ce qu'on appelle preuve à l'appui day nek des preuves nga kenn wonné da ngay ñew né sénégalais li motax ñu né len processus bi dañ ko waron reprendre pour képp ko xamné war nga jall voilà processus bi donc non les élections non Jule dama xam émission bi non duñ ci d'accord parce que émission bi soit dañuy wax olof wala ñu wax français mais même ñom waxuma fofu xam fa lay waxé quelle que soit la langue qu'on utilise muy olof muy français report le mot report ak le mot arrêter un processus
mënuñoo bokk. waaw mais attends. mënuñoo bokk processus. waaw. boo xam ne dafa démarré ba nga xam ne nii conseil constitutionnel affiché na liste officielle. mais c'est carré là mu wóor ni la yow miy wax naan nanu arrêté processus bi. yow xam nga ni yow liste provisoire bi suñ ko xasee kii boobu rek nga am droit def recours. exactement kon yow bu ñu xasee ba def officiel rek. loolu léegi noonu léegi nag c'est carré là xam nga Sénégal yi mais Abdourahmane malheureusement ci bi ñu naan audience pour musu ko signé xam nga tamit Jules Souleymane merci encore waaw mais ma ñëw merci encore ci tribune bi ma may ma leeral loolu ñu bari dañ lay interpeller naan la sa leader bi daa signé lettre bi dem palais se lance un défi à tout Sénégalais képp ku gis lettre boobu te lettre bi mi ngi ci internet bi la signature du docteur non Abdourahmane Diouf amu ci non signé wul malheureusement ñun politique bi ñuy def dañu constaté ne et c'est malheureux dafa am ñoo xam ne ci manipulation la ñuy dox et ñoom ils préfèrent salir la personne non pas sur ses actes et ses paroles mais dañ koy créer ay actes ak i paroles ñëw daal di ko koy duy malheureusement dina am Sénégal yoo xam ne duñ xam nu mu demee dañ naan kii nan la mën a signer ab lettre xëy na demuma manipulation boobu nag Jules Souleymane il faut nga reconnaître que ne effectivement baaxul ci politique. xam nga bokkoon nañ ci. waaw si bokkoon nañ si signataire effectivement mais d'accord nga ni ñooñu nga xam ñoom ñoo bokk signataire yi day wax ñaan audience président de la République pour que ñu recevoir leen pour que ñu wax ci processus ñu arrêté ko. d'accord nga ni ñooñu bokk nañ ci ñi tax ñu pousse. waaw xam nga Jules Souleymane waaw d'accord dama bëgg su ma lay nangu nga may nangu xam nga laa bëgg nga nangul ma ko. waaw nit mënoo ko juger ci ay actes jàmbur. mënuñu tey juge non mais ma ñëw mënuma juger docteur Abdourahmane Diouf ci ay actes keneen donc mënuma juger les actes des autres. à travers donc ñoom bañ koy signé waaw ñoom bañuy signé non comprendre naa fa nga bëgg a wax de mais dama bëgg nga xam ne léegi ñooñu ñoon demoon le président de la xam nga ñoom recalé sax d'ailleurs les 40 am peut-être 41 ont signé mais 12 ont été reçus diggante boobu lu fa xew. waaw li fa xew mooy est-ce que les 41. est-ce que 41 la leen parce que est-ce que waxuñu leen il faut ngeen sélectionner 12 pour nga ñëw. non au nom du groupe. est-ce que les 12 demuñu pour groupe yëpp. non dañuy waxtaan. waaw dañuy waxtaan damay laaj. parce que yow yaa ma gën a mieux placé pour la meilleure manière de répondre à cette question c'est de vous dire que effectivement am na ñu recalé. ñuy recalé. mais ñoom gars yi dañu mais am na ñu recalé de façon injuste. am na ñoo xam ne bañ leen recalé. Sénégalais buy xalaat. constater le terrain politique war nga xam ne peut-être ñi mën nañoo bañ a matal mais am na si ñoo xamante ni kuy sénégalais di yeewoo Sénégal wala nga nekk bitim réew di suivre un tout petit peu l'actualité du pays di nga xam ne ñii 44 000 parrains mënu leen a tëj ci réew. mais lan ngay tontu ñu wax ni docteur Abdourahmane Diouf am wërta mën a am 40 et quelques mille parce que bi mu bàyyee Idrissa Seck laata porte bi diggante bi amul benn acte yu mu teg yu mën a ko may non waxtaan dama bëgg nga wax ñu lan ngay tontu ñooñu. waaw xam nga la leen Abdourahmane Diouf wërta mën a am xam nga la leen tontu docteur Abdourahmane Diouf dafa génn réew mi dem may ma ñëw moo ma njëkk a génn nga topp non man après la génn man bi Idi demee waaw dinaa ñëw ci loolu man sama cas nañ ci ñëw dinañ cas ci sama cas donc moom bi mu bàyyee réew mi dem club des investisseurs sénégalais sénégalais la am na xam-xam liggéeyal na réew mi lépp reconnaître ñëpp reconnaître nañ ko mu ne njariñ bi mu mën a jariñ réew mi c'est en m'engageant à nouveau dans la politique et il a cet engagement même musul disparaître le 30 octobre 2021 lañ créé parti Awalé ça veut dire Awalé amagul 3 ans mais pendant ces 2 ans là plein amul benn parti bu gën a actif Awalé day jàmbar amul. ñaata conseil municipal ngeen am. non malheureusement. am ngeen loolu am mais ma ñëw malheureusement. waaw dama lay expliquer xam nga conseil municipal waaw mais xam nga les conseils municipaux sont élus lors des élections municipales. si élection municipale bi ñu koy mettre day fekk juste ñu soog a créer le parti Awalé. léegi docteur mu ne comme que dañuy soog a créer moom bokkul si ñi nga xam ne les leaders yoo xam ne ils décident pour leurs partisans. ku nekk mën ngaa jàppale mais le parti Awalé au nom de façon officielle demuloon aux élections municipales. mais législatif. léegi am nga coalition yow Thierno Alassane Sall Thierno. macha allah mais bi ngeen ko amee loolu rek raison macha allah bi ñu ko amee it Jules xam nga Jules Sénégal du fi gàcca dem élection am benn député. je sais. ndax xam nga lan moo tax. tey ki ñu ne mooy le chef de l'opposition. le président Ousmane Sonko. ñu ko ñaanal jàmm. waaw bi mu demee 2017 aux élections législatives. plus fort reste la génne. entre 2017 plutôt. waaw entre 2017.
ak 2019 2 ans là le président Ousmane Sonko même Jules man duma leen sax méngale xam la moo tax xam lan moo tax même ñëw xam la tax duma leen méngale c'est pas les mêmes hommes c'est pas les mêmes parcours c'est pas les mêmes visions pour le Sénégal donte jamono mën naa dox ba pour un bien pour le Sénégal peut-être ñu ànd mais du ma fi nekk di comparer xam la ma tax ma wax loolu et il n'est pas le premier du Sénégal dañuy fàtte ne président Moustapha Niasse en 2000 c'était sa première élection présidentielle te pourtant amoon na 15%. Oui. ñun dañu débuté ñu def une coalition sénégalais yëpp ne coalition Aar Sénégal coalition bo ay borom xam-xam lañ des gens justes des gens de valeur malheureusement ci biir campagne bi gis nañ li xew. xam nga comparaison n'est pas raison. waaw mais yow xam nga ni yow li nga comparé sànq du ma ko sax nu baal ma ñëw. du ma ko accepté parce que docteur Abdourahmane Diouf bi ngay tëkkalee naan Ousmane Sonko mi nga xam ni tey prix Forest la amee woon la ba mu njëkkee dem élection mais parce que Ousmane Sonko moo nekkoon tête de liste. mais fii docteur Abdourahmane Diouf nekkul tête de liste. xam nga Camara Alassane Sall moo leen jiite. non dama bëgg ñu waxtaan. waaw léegi dama leen foofu mun nga leen a boole. léegi boo laajee da nga may ma tontu. allez-y. képp ku xam docteur Abdourahmane Diouf da nga koy dégg mu naan man damaa yàgg a joxe cër. ok Jule xam nga lan moo Sénégal malheureusement li bu demee ba nar a yàq li koy yàq dëggantaan mooy mën a. te damay dégg arab naan ana xanaa. lay sa waaw yàlla mën a du yow. waaw loolu moom bu ko neexoon posture boobu mu taxaw. ne damay jiite la coalition. mais dañ ne damaa joxe cër. Sénégal nag les valeurs sont tellement renversées que ba léegi li nga xam ne moo nekkoon lu baax moom lañ bëgg a bonal muy maanaam joxe cër. ok kon da nga gis ni loolu joxe cër moom effectivement. te malheureusement xam nga en politique. waaw mais ma ñëw Jules Souleymane en politique dafa am 2 grands courants am na ñoo xam ne idéalisme politique lañ gëm ñi nga xam ne réalisme politique lañ gëm boo ko xoolee ba ci biir c'est des disciples de Machiavel ñoom maam ce qui doit se faire rek ce qui peut se faire pour accéder au pouvoir et le garder waaw mais à côté dafa am ce qu'on appelle l'idéalisme politique ñooñu néewuñu politique naa nekk nguur rek jariñu dëgg nekk fa déedéet dañ ne politique li ñu war a def xam nga li nga mën a def ak li nga war a def bokkut. mais d'accord nga ni politique ku koy def rek da nga bëgg a jël da nga bëgg a falu. mais pas de n'importe quelle manière foofu la différence bi amee. da ngay bëgg a falu si bu fekkee yow da ngay falu jaar ci ay gis nañ. xanaa du élection ñaanuñu ko yàlla au Sénégal non ñaanuñu ko yàlla au Sénégal mais gis nañ des pays yoo xam te ñooñu pour accéder au pouvoir dañoo jaar ci ay cadavre. mais loolu amul Sénégal. Sénégal gis nañ fi ñoo xamante ni ñaanuñu ko yàlla pour accéder au pouvoir mais pas au présidentiel seulement mais am na ñoo xam ne pour accéder au pouvoir dañuy fen di wuruj di war ba falu am na ñu mën loolu. mën nga ma jox exemple. bari na noonu bu fi nekk nag. Gueusseum laa ne mais dama xam nga Gueusseum yaa ngi koy suivre. waaw Gueusseum moom macha allah émission bi ma fi dégg mais dama ne li may wax Khombole ñi ngi may dégg dama ne. am na ñoo xam ne waaw même ñoo dama ne am na ñoo xam ne pour accéder au pouvoir jaral na leen fen jaral na leen wor jaral na leen wuruj et publiquement. si ñun Awalé les jàmbaar avec le président docteur Ousmane Diouf on n'a pas choisi cette perspective. yéen boo leen choisir. ñu xam ba leen choisir. li ñu jàpp ne ngor am na ci réew mi ay valeur am na ci réew mi def politique te doo fen doo toñ doo wor loolu Sénégalais yi jox nga jël ko ñun foofu la ñu toll. loolu nga bàyyi Idrissa Seck. yem c'est simple. yow war ngaa xam ne bi may nekk dans le réew mi macha allah am na lu mu fa représenté woon. la preuve bi may kan moo nekkoon sa leader local. sama leader Assane Niang moo nekkoon le coordinateur de réew mi à Khombole. non sa côté yow. waaw non moo nekkoon leader de réew mi à Khombole je ne veux pas revenir sur ce débat mais. man waaw léegi même ñëw da nga ma laaj question boo xam ne damaa ñor. parce que li ma koy laaj Khombole dafa bari. man dama ànd le président Idrissa Seck ci gëm-gëm. ma gëm ne sa vision ci Sénégal pour man moo ko arrangé. et bu ma gëmee loolu je peux pas croire à une chose et son contraire. mënumaa gëm ne moom vision moo gën mu taxaw ne nit vision dépassé wul jam ñaajo may gëm vision boobu mënu nekk au moins logicien là mënumaa nagu lool. donc bi ma xëyee rek dégg ñu ne moom malheureusement c'était mes débuts en France bi ma xëyee rek dégg ñu ci gouvernement dama ne peut-être man li ma jàppoon man maa juum peut-être am na dëgg peut-être vision Macky Sall dépassé na jam ñaajo mais man gëwuma ko woon mënumaa bañ a gëm démb dara démb gëm ko tey ma bàyyi tout simplement et tout bonnement. lii rek la lii kese lim ni jam ñaajo la yem. dem waaw jam ñaajo la yem ñëw prolongé ko yóbbu ko Kédougou ma bàyyi.
yow gisoo ni jàmm réew mi ak réew mi fi mu amee crise comme xam nga est-ce que yow lax jëloo beneen mais positif et négatif Jules Souleymane dama bëgg waaw non dama lay tontu dama bëgg ñu xam ne le terme crise dafa am sens maam booy làkk tubaab wala ngay làkk olof saa yoo nee crise dafa am lu muy signifier dafa am lu muy signifier malheureusement nag Sénégal dañuy créer des pseudo crises mais même président de la crise bu institution yi moom léegi Jules Souleymane dama lay laaj ban institution Sénégal moo doxul non mais bon yaa ngi gis assemblée non dama ne bëgguma bëkkante dama ne crise institutionnelle mooy am na institution bu am blocage. mais kële nee na non mais benn bloqué wu ci la preuve que crise amu fi. mais waa assemblée nationale def nañ seen commission d'enquête parlementaire. si les juges qui ont été accusés. waaw mais déposé nañ seen plainte. waaw xam nañ ne plainte bi suñ ko activé loolu mooy la preuve loolu mooy signifier que ne effectivement y a pas une crise boobu crise amoon ñee duñ taal mettre commission enquête parlementaire. waaw ñële duñ taal déposer plainte. donc c'est une crise. je l'ai dit tout à l'heure c'est une pseudo-crise. Pseudo-crise. waaw mooy crise boo xamante ni da nga ko inventé mais dans la réalité amul. kan moo inventé crise. mais le président Macky Sall ak waa PDS. maanaam olof da doo ma dimbali rek wax ma. olof danaan. ñoom ñaar ñu ko bokkee quoi. olof danaan. ñu bokkee crise. ñu bokkee complot. olof danaan. kuy wut ku ko wéttali. ak ku bëgg fu mu fanaan. non tëjël buntu bi. du leen boole. waaw loolu dëgg la. du ñu ay mag waaye xaw nañoo yàgg tuuti ci politique. Le sort qui a été réservé au président Abdou Karim Wade ñëpp fekk nañ ko. bu demee ba moom mu accuser le candidat de Benno Bokk Yaakaar de corrupteur. soupçon. mais l'accusé laa wax. waaw mais soupçon man da ko accusé. waaw mais soupçon on pourra. non mais le mot soupçon bi. moom si jaaxal. Jules Souleymane est-ce que bu ñu ko utilisé loolu. waaw wax corruption. non accusé ko rek si corruption. waaw xam nga nit boo ko accusé man dinaa jàpp ni am na sax. élément yu nit boo ko accusé rek. soupçonné nga ko. moo li nga ko soupçonné moo tax nga accusé ko. d'accord mais da nga ne ko yow corrupteur nga. il faut que j'apporte mes preuves. mais Jules Souleymane yow boo ma tànnoon ne ma maa lay gardel fii. waaw nit ñëw ne ma man sàcc laa. di nga ma dénkaat say studio bi. déedéet. yow mënu su ma amee soupçon nga dama lay. waaw mënuma laa tànn def la sama candidat. waaw kay jiñ la corrupteur. oui ma mettre en place commission d'enquête parlementaire. et te maintenir Sénégal le terme logique. kan moo jiñ. PDS ñoo ne Amadou Ba dafa corrompre 2 juges constitutionnels. kan lañ maintenir ko. ku ñu maintenir donc da nga wax doo ma dénk studio bi. nga ba tey kan mooy premier ministre. non mais attends yow da nga ni. waaw doo ma jiñ du ma la jiñ sàcc. waaw ci studio bi ba pare jëli dénkaat. non keneen moo ma jiñ sàcc. keneen waaw mooy waaw kooku. waaw te kooku ànd ak moom. waaw xeex nga ak moom xeex boo xam ne ñëpp yëg nañ ko. leer na léegi yow bu mu fekkee da yow man maa la tànn. nga jiñ keneen jiñ la sàcc mais indirectement man la jiñ sàcc parce que man maa la def confiance. waaw ça c'est vrai. le président Amadou Ba a été choisi par le président Macky Sall. Si. donc si Amadou Ba est un corrupteur indirectement Macky Sall est un corrupteur. ok léegi ana logique bi moo tax ma ne c'est une crise qui a été inventée de façon artificielle malheureusement parce que Jules Souleymane Sénégalais yi defuñu xam nan. mais waaw non c'est vrai li nga wax nii tamit bon maa ngi bàyyi ñi nga xam ne ñooy téléspectateurs yi ñoom ñu jàngat en tout cas yéen a ngi topp ci Khombole link émission Gueusseum Jules Souleymane jàkkaarloog Camara Dieng bu Awalé nag fa la ko dégg mooy docteur ak Abdourahmane Diouf. moom moo ko jiite nga xam ni tey Camara Dieng moom la ñu jàkkaarloog pour Gueusseum ko tuuti mais saa lan nga gis ci président de la République bi muy gën dee sorti di wax ak sénégalais yi les 10 minutes là li mu utiliser article 52 bi mu utiliser d'accord nga ci article. malheureusement sax ou heureusement il n'a pas utilisé l'article 52 heureusement lay wax. 42 kon la utilisé waaw parce que bu utiliser. excuse-moi 42 la parce que bu utiliser woon. non 42 waaw mais gis nga Jules. c'est 42 ah. gis nga Jules maanaam li gën a naqaree layal mooy aw fen. nga ni heureusement jëlu 52. waaw c'est-à-dire. parce que bu ko utiliser woon il faut nécessairement mu démontrer ne. moom ses pouvoirs exceptionnels nécessité utiliser ko am. ok waaw pouvoir exceptionnel 52. moo tax ma ne la. c'est vrai moo tax ma ne la. mais mu jël 42. moom li gën a naqaree. waaw mu jël 42 waaw parce que cette supposée encore une fois cette supposée crise institutionnelle. Jules Souleymane boo nee diw ak diw ña ngay xeex la preuve mooy seen na leen ñuy dóorante. ok diw daa bloqué këram mooy génn ñu mu ngi ci biir gisuñu ko ci biti. mais blocage amu fi li fi am mooy ngeen mën naa sam mbër seen ñam war a bëreel ma xam ne ñoo ko ëpp doole. mais bokkoo ci yow. ñan
ah mënoon nañu yow bokkoo ci bëri. maam gis nga. yow dafa mel ni yow boo tegal taxawale si Awalé. boo suivre sama ñi suivre sama page Facebook dinañ xam ne quelques heures avant ñuy reporter. waaw bind naa sama Facebook ne coalition du siècle moo may xëy. waaw ñun Awalé wax naa la ko sànq. pare woon ngeen ñun gëmuñu xamu fu ñu dem mais dama ne. non dama ne ñun gëmuñu mën a. ah d'accord mais candidat bi président Macky Sall tànnoon moom président Macky Sall si jëmmam ak ki ñu tànn xam nañ ne bu ñu demoon ñu duma leen. est-ce que loolu gis-gis dara sa gis-gis rek ab yow est-ce que mën nga may jox éléments yi wane. xam nga yan élément laa am. loo may jox comme élément wane ni yow xam nga yan élément laa am. yàlla dama dimbali bi may nekk Khombole dama doon siégé ci bureau. waaw bi ma demee France dama siégé ci bureau. les dernières élections législatives. Sénégalais yi dans l'écrasante majorité. ñu génn ci Benno Bokk Yaakaar. olof nag danaan lu tegu ci mbartal boo tegoo dina la sa loxo dina dem pusul mu dem. boo seetloo ne 20 candidats yi demoon. bu ci kenn rek demoon mu jàppale ak Amadou Ba dañ koy duma. 20 kenn rek laa 20 yi daa bari. 20 yi daa bari ma ne xam nga. la xam nga lan mooy la preuve. xam nga lan mooy xam nga lan mooy li ma wax nii xam nga lan mooy la preuve. waaw di ci la Lamine déggoo li ma wax sànq. waaw la coalition du siècle laa la junj. dama laa junj sànq la coalition du siècle. président Macky Sall xam na li tax mu reporté élection. kan moo doon jiite la coalition. non mënuma leen a diw que coalition bii lay doon parce que on est plus dans ces mêmes circonstances xam nga tamit nit booy wax da ngay wax par rapport au contexte. mais yéen ban position ngeen jël say jotu leen wax yéen. jotuñu wax mais dama ne. mais fan ngeen doon léegi Jule nag tey du ma ñëw fii. jàkkaarloo non mais mu ñëw Gueusseum gi mu nekk nga këram moo tax man ruus na maa jàkkaarloo Khombole di wax loo xam ne xaw ma. ah kon xamoo yow. man du ma ne la man ñëpp xam nañ ne bañ ñu recalé de façon injustifié. dama ne lu As wax moom laa wax. waaw loolu nga waxoon dama dem bind naa wax ñëpp. mais As la wax te As jotut a wax. donc man mënu maa wax ci ginnaaw waxee As. te jotu laa dee dara. déedéet. bu ma deewoon nit du ma ko waxee fii. waaw mais jotumaa dee. mais Camara Dieng ñàkkul nag. yow booy idi nga. waaw jotumaa dee waaw du nekk fenn sax di nekk cuune. déedéet. mais moo tax ma ne la xam nga exactement. waaw jotumaa dee waaye daal. président Macky Sall daal xam na li tax mu reporté élection yi foofu la mën a yem. man daal jàpp nga ni daal mbërëm moom dafa xam ni dañ koy gañ moo tax daal. non maanaam loolu nga ko jàngatee yu metti sax. waaw léegi crise bi ñu toll nag yow nag ban proposition ngay joxe tey. c'est génn ci. man pour man y a pas une proposition à faire gis nga Jules Souleymane. loolu aussi même loolu même ma jàkkaarloo Khombole waay. waaw même da nga la question bu am solo. da nga ne nañu def ba génn ci. li tax ñu dugg ci république. dugg ci démocratie. dugg ci nation xamalal la. bëgg-bëgg Jules Souleymane bokkut ak bëgg-bëgg Mamadou Camara. ñoom ñaar bu ñu bëggee bokk kër. il faut ñu boole seen bëgg-bëgg xool nuñ ko dénke nit. li waral la notion d'état foofu la jógee maanaam day am ay nit ñu bokk am réew. mënuñu ko séddoo seeni bëgg-bëgg il faut ñu xool nuñ ko cadré ba effectivement dinañ dénk nit nguur. moo tudd wax ci ko mandat ba nguur googu moom objectif am mooy ku nekk sa bëgg-bëgg nga mën ko satisfaire sans gaañ keneen ki. loolu moo indi tey constitution. waroon tudd ko chartum ndeyum réew mi bu ñu bañee dugg ci guuta parce que actuellement ils ont créé une crise artificielle mais bu ñu continuer dans cette lancée dañuy dem ci une vraie crise pour waaw parce que bu ñu demee une vraie crise mooy tey à partir du 2 avril 2024 légitimement comme légalement le président Macky Sall n'est plus le président des Sénégalais. mais article 31 bi gars yi modifié pour mën a prolonger tout ci quelques jours fii ba le 15 décembre. kon yow da nga jàpp ni loolu. barki dem semaine bi damay wax ak sama grand yi nekk espoir ñoom Massaw si la maa leen ziar. mooy leen dans les normes def 3e mandat. moo gën a yomb ci président Macky Sall pousse élection yi. ah bon waaw parce que bu defoon 3e mandat. di nga non waxuma def te waxuma d'accord naa ci de mais il faut nga dégg li ma wax dama ne bu forcé woon 3e mandat dinañ ne interprétation am na entre premier bi ci la bokkam bokku ci d'accord xam boobu possibilité day dugg mais fii daa amul benn possibilité constitution waaw les conseils constitutionnels non je Souleymane man du ma juriste mais dama ne même ñëw du ma juriste philosophe là mais xam naa comment interpréter des textes conseil constitutionnel dañ ne buñ génnee décision
si les même ñoom ces décisions-là ne sont susceptibles d'aucun recours. Effectivement, loolu moom c'est vrai. moom ma démontré ne dañuy dem ci crise tey bu ñu defoon reprendre le processus à zéro les 20 candidats là ñoom réussir nañ mais ñoom jàllalewuñu seen bopp. déedéet. Macky Sall jàllalewu leen. conseil constitutionnel moo ne ñii ay candidats lañ. waaw ñooñu ñoo leen def après. mais c'est ça loolu nag c'est compliqué. waaw moo tax ma ne la ñii dañuy créer crise artificielle. parce que maa ngi gis Boubacar Camara loolu lay. waaw loolu lay junj. waaw moo tax da koy junj man dama koy wax mu leer dama ne. non wax na ko loolu nag mooy doon la vraie crise te les Sénégalais ne méritent pas ça. ok Sénégalais yi sonn nañ ci ces agissements de ces petits politiciens là ñuy jouer ci seen kaw. di foo ci seen kaw ñoom seen i doom ak seen i jarbaat di ci dee Sénégal dañoo sonn ci loolu mérité wuñu ñu leen dugal ci une vraie crise boo xam ne dina am début mais fin ba. mais les xalif généraux ñëpp ñu ngi wax ni dialogue na ñëpp dem ci dialogue bi waxtaan la parce que guerre mondiale sax ci table lañ ko réglé xam nga tamit guerre mondiale moo gën garaaw ay pousse ay 10 mois ay 9 mois. léegi dañuy waxtaan léegi nag foofu tamit vraiment en tant que sénégalais nga xam ne ñun jàmm rek la ñu xamee yow gisoo ni toog ci table bi waxtaan ginnaaw li am na ba pare. léegi nag léegi Jules Souleymane xam nga ñoom déjà seen objectif loolu waaw non seen objectif ñoom bokk na ci def ci xele Sénégalais yi ne lii xew na ba pare dara daa xewagul. mais yow Camara Dieng jàkkaarloo Khombole waay. waaw ak Sénégalais yi yow sa aqulay taala le 25 bii. le 25 bii ñu nekk. février. élection mën na. sama aqulay taala ma la sama aqulay taala. c'est 25 le 25 mais ma wax la sama aqulay taala. waaw. non le 25 waaw même ñoom le 25 bi. est-ce que même ñoo juge waaw même ñoo le 25 ah non dama lay tontu le 25 bi. du président Macky Sall moo ko choisir. même ñoom ay loi Sénégal ñoo ne ko diggante diir bi ba diir bi. obligatoirement dañ ci war a organiser. xam nañ ko léegi loi yooyu man ñooñu laa gëm. waaw non xam nga moom nga gëm. waaw mais moment bii ñu toll ak fii nga xam ne tey la 15. Jule lan la dese 10 jours Jule est-ce que 10 jours yi mën nañu. waaw man dama ne li war a am. mais il faut être waaw non man li war a am. man ci loolu laay taxaw. li war a am mooy. Sénégalais yi ils ont été appelés. mais sa kii waxul loolu de. kan sa mentor. da nga ni la As wax rek moom nga wax. non dama As waxul li nga wax lan la wax le contraire. non mais As waxul le 25 la organisé. yow Jules. As yow fan nga Jules est-ce que bi crise bi amee ba tey. da ngaa dégg As mu wax leneen lu dul. respect de la constitution. on a sorti un communiqué. depuis bi mbir yi amee depuis bi président Macky Sall waxee loolu. bi mu waxee le 3 février. ñun dañu bind communiqué. ne le parti Awalé et la coalition Abdourahmane Diouf appellent au respect des lois, c'est-à-dire de la constitution sénégalaise. kon xanaa da nga njëkkoon wax non Jules daa mel ni. non dañuy waxtaan. waaw non li nga waaw non pour encore une fois moo waxaat ko nit ñi dégg ma ñi seetaan. stopper un processus defaraat ko. ça n'a rien à voir ak reporter les élections. Jules ma jox la preuve. diggante bi ñu sortiree la liste définitive ak début campagne électorale bi ñaata bis la. non maanaam diggante bi président. la liste a été affichée le 20 janvier. le 20 janvier. le début de la campagne présidentielle normalement ça devrait être le dimanche 4. oui. ça veut dire que 14 jours pour remettre les choses à l'ordre. mooy la indiwaat leen. maanaam ñi war a xam ñi nga xam ne dañ leen retenir de façon injuste. ñu rétablir dans le droit. yow 97 candidats yëpp yu déposé woon. du ñëpp de waxuma ñëpp de parce que am na ñoo xam ne non. ñu bari am na ñoo xam ne déposé wu ñu recours du Souleymane. ah yow ñu déposé. non am na ñoo xam ne déposé ñu recours. am na si ñoo xam ne peut-être bu ñuy déposé recours. ñoom xam nañ ne duñ jàll. mais man suñu cas laa la wax. scientifiquement. il a été démontré que nous avons été spoliés. non nous avons été spoliés. non c'est un juriste. mais dama ne. non c'est un juriste non li muy wax li mu doon expliquer maanaam xale bi soog a dugg tey école boo ko expliquer nga comprendre. yow jël nga sa liste yow nga tudd Souleymane Ba. ma dem déposer Souleymane Ba su ma ñëwee fekk Souleymane déposé mu ko. kan moo bind Souleymane est-ce que ki doon bind tamit ci machine juum loolu. daal di bind Souleymane déjà techniquement loolu mënut a nekk. parce que informaticiens yi xam nañ ne. non c'est même ñëw informaticiens yi xam nañ ne bind A circonflexe bokkut ak bind A. waaw mais mën na ko machine la. non mais même boo sonnee. mën ngaa sonn muy benn yoon. oui mais 1000 daa bari. ay 1000 la 1000 A yu tur yoo xam te ne ay A suffisant lañ ci yokkal.
Dieu mën na nekk une erreur matérielle sur 1 ou 2 3 non mais sur 1000 non. mais nag heure bi yëpp ci yéen ah. nu ma nekk suñu parce que dañ leen woo dialogue pour ngeen ñëw fekke dialogue bi waxtaan pour ñu xool naka la ñuy waajalee élection yi mais ngeen. malheureusement Sénégal dañuy bëgg a mettre. dañuy waxtaan waaw may ma ñëw Sénégal dañuy bëgg a mettre le principe du naaféqisme. ah mais li nga sax nga utiliser la. xam nga la ma wax ma loo naaféqisme. le naaféq weesuwut. yow nga jàkkaarloog Sénégalais yi daan ne man président Macky Sall il avait dit à Fatick. je vais réduire cette opposition à sa plus simple expression. non mais ma ñëw rek Jule. bu yemoon ci wax ko tane na. mais da koo jëfee. lan la ko jëfee. man ji suñu kaa sax ñun waa Awalé ñëpp gis nañ ne suñu première tournée dañoo génn rek. ñu bombardé. fan ngeen doon tourné. docteur Abane Diouf dem na fi Tamba ñu ne ko doo dem. non mais xam nga même ma ñëw rek Jule. non daa bari du benn de. du benn non Jule du benn li ma la wax nii du benn. waaw même ñëw rek li ma la wax nii li ma la non li ma la même li ma la ñetti cas même li ma la ñetti cas. ça a été le cas à Tamba. oui ça a été le cas à Gueusseum bi ci mujj c'est dans le département de Pikine. kon wër nga Sénégal kon. non dañ Jule Souleymane damaa bëgg nga xam ne. non damay laaj Abdourahmane bu ay caaxaan amee ci politique Sénégal non même entre nous laa wax. non même ñëw rek bu ay caaxaan amee ci politique Sénégal le parti Awalé. avec le président docteur Abane Diouf bokkuñ ci. ok te suñu doxalin rek xam nga. ndeysaan maa mën a daw maa même ñëw rek maa mën a daw jër ki wax dañuy course. moom bu ko nit ñi xamee ci politique ba tey nee ma tel acte le posé ñu ne lii waaw jëfi ñàkk fayda la amut. xanaa bi ko Thierno yow nekk xanaa bi ko Thierno Alassane Sall jiite. non loolu xam nga ndeysaan. xanaa boobu loolu non même loolu non Jule y a une différence Jule y a une différence. xarañ bi même ma ñëw. y a une différence entre joxe cër ak ñàkk fayda. mais baal ma joxe cër. xam nga waaw léegi nag bu la neexee yow nga ne gëmuma ne politique am na joxe cër. leader man gëm naa man Jule gëm naa ne joxe cër am na ci politique. mais fan ngeen teg Abdourahmane Thierno Alassane Sall jiite leen fan. non franchement moom man peut-être la ñu waxtaanee ñoom seen biir man comprendre ko mais man xam la laa mën a wax man xam naa ci docteur Abdourahmane Diouf fulla ak fayda ju toll nii bu intérêt Sénégal taxawee moom mën naa reculer pour intérêt Sénégal xam naa ci moom fulla ak fayda ju toll nii bu xëccoo pour des balivernes lu amul benn njariñ moom doo ko ci seen. nit ndey da nga koy seedeel jikko moom bokk ci ñi nga xam ne dañuy taxaw naan mën a par force wala doon keneen. te Sénégal bu ñu jàngee tuuti histoire dañu xam ne loolu musul amal njëriñ Sénégal. ba léegi toog nga Abdourahmane. demaguma fa dema parce que malheureusement bi ma ñëw dama indi ay quelques tawat effectivement ma ñëw xaw doon toog di faju et tout mais bala maa ñibbi incha allah bëgg naa fa te bëgguma dem sax nag man kase dama bëgg bépp Khombole boo xam ne bi may dégg te bëgg a rencontrer docteur Abdourahmane Diouf. waaw pour le moment on a un jeune parti à Khombole y a je peux citer certains noms. Ousseynou Gueye de nekkoon fii Ngaye je peux citer Cheikh Tidiane Dieng je peux citer ma propre très belle femme. Cheikh Tidiane Dieng dëkk Ngaye doomu Oustaz Dieng. waaw donc am na ñeneen ñu ma mën a citer ñoo xam ne peut-être doo leen xam mais jàppal na ñu ngi ci terrain bi te ba ma ñëwee ba tey nag. mais kan moo jiite fii kan moo ko fi jiite. man bu la neexee ñëw bu la neexee. non dama bëgg xam secrétaire général bi. waaw non xam nga Jule nag. non au niveau local. parti nag bi ngeen yor. parti au niveau national ngeen yor. waaw au niveau national waaw d'accord. dëkk bu ne commune bu ne. am ngeen fa ay représentants. maanaam ay responsables. mooy ni nga jàkkaarloo. kan mooy secrétaire général. waaw léegi nag moo Awalé ak boo dégloo wax ñu ma wax. waaw loolu ma expliqué la boo dégloo sama discours boobu ba tey man damay dox ci ay principe mais ma ñëw léegi Jule mënumaa ñëw taxaw. mënumaa ñëw taxaw nekk bitim réew bàyyi fi ay gor ay jàmbaar comme man ñu ne ci terrain bi di liggéey ba parrainage jotee ñu def bu cotiser jotee ñu def defaguñ une élection defaguñ benn assemblée pour ne diw moo jiite mu ñëw taxaw ne la man maa jiite Awalé Khombole. li ma la mën a xamal daal mooy. on a waaw non même ñëw rek li ma la mën a xamal daal mooy bu la neexee nga ne Ousseynou Gueye moo ko jiite. bu la neexee même ñëw. non même ñëw su ma àggalee di nga comprendre su la neexee nga ne Ousseynou Gueye moo ko jiite. su la neexee nga ne Mamadou Camara Dieng moo ko jiite su la neexee nga ne Cheikh Tidiane Dieng moo ko jiite mais jàppal ne daal parce que Malick dafa bàyyi malheureusement dafa bàyyi. Malick Camara bokkoon na Awalé. man sama première rencontre ak docteur Abdourahmane Diouf ci loxoom la jaar. loxo Malick Camara. waaw moo la jàpp yóbbu la fa. non moo la présenté xam nga jàpp yóbbu mooy ñoo ànd. mais man su ma nee la ci moom la jaar mooy c'est. mais il faut être modeste. non Jule xam nga ay olof dafa am sens ay mots day am sens. boo nee moo la jàpp yóbbu nooy ñoo ànd dama ne ci moom la jaar ça veut dire. moom moo ko organisé. fexe ba ma gis ko. te loolu ba tey nag waaw
non xam naa ko avant mais dama ne sama première rencontre ak moom. ci Awalé ci ak docteur Abdourahmane Diouf. ci moom la ko yàlla jaal te maa ngi ko ci remercier ba tey. foofu nga joxe. waaw foofu nga adhéré. waaw macha allah ok kon Malick a tax nga dugg ci Awalé. non yee Jule nag daa mel ni déggoo waaw mais pourquoi nu nga wax waaw. non non dama ne Malick moo tax sama première rencontre ak docteur Abdourahmane Diouf mu am. kon Malick moo tax nga xam ko Malick moo tax nga dugg fa. non pas yee Jule daa mel ni déggoo. mais attends mais yow xam nga mën ngaa tey mën ngaa bokk réew mi par exemple. waaw te toogagoo ak Idrissa Seck. waaw 1 an 2 ans après. waaw nit ñëw tax ba ngeen toog gis ko loolu mooy exemple bi. loolu mooy exemple. voilà d'accord c'est bon léegi Malick Camara lan moo ko poussé ba mu bàyyi Awalé parce que ginnaaw moo la fa yóbbu. tey gisoon nga ñëpp gisoon nga engagement lu xew dafa mel ni Abdourahmane Diouf li mu waxoon ak yéen dafa am heure bu mu ci def. Abdourahmane nekkul nit kuy war wax naa la ko sànq. mais Malick bi ñu gis ngeen nga teg sa même ñëw Abdourahmane lettre d'émission bi mosoo dégg ci lettre d'émission Abba mu ne ma dugg Abdourahmane daf maa wax. lan la wax bu amee bind wax ma génneel ma ko non man du ma. je suis pas là mais Jule waaw may ma ñëw je suis pas là pour interpréter les propos de Malick xam naa ci moom ne te wax naa ko fépp nit ku baax la. nit ku yaru la te gu am gëm-gëm la. waaw loolu am ba mu demee bay génn it wax na ko fii ma seetaan ko mu ne yow yaa ko laaj mu ne ñi ma ci laaj ñëpp laaju Camara moomu ci gën a gêné xam nga lan moo tax. dañoo àndoon ci àndu ngor. te ba ñuy xamante ay 10 ans 11 ans la ñuy am. waaw il a dit. dama doon waxtaan ak sama benn xarit ma ne ko nit bi ki nga xam dëggantaan mooy ki nga xam avant mu ngi doon dara tu connais l'essence de la personne mais ki xëy doon dara boo ko xamee ci ay circonstances yooyu accident bi nga xam Malick ba ñuy xamante ñun ay xale lañ ma xam jikkoom mu xam sama jikko ba muy dem métti na ma mais xam naa ne ci gëm-gëm lay doxee man nag ni ma amee possibilité bokk ci benn parti bàyyi mënuma nangu keneen mënuma bañ keneen am possibilité bokk ci parti bàyyi. maa ngi koy féliciter di ko remercier encore di ko ñaanal fépp fu mu nekk na fa am jàmm parce que vrai jàmbaar la. ñaata pare ngeen am Khombole. à peu près bu fekkee man yi nga xam ne jaar na ci sama loxo. 600 et quelques yi nga xam ne man am naa ci preuve factuelle ne yii nii pare nañ ñu nañ docteur Abdourahmane Diouf. boobu yaa ngi woon France. maa ngi woon France. noo def ba am tey kii bi te gars yi. waaw mais am ne dama ne la dañoo am une jeune équipe à Khombole. mais très dynamique 3 personnes nga mu fi wax de. non Jule. dama ne la yow yaa ko lim waaw même ñëw rek man li mu même ñëw dama ne am na ñoo xam ne mën naa leen li amuñu mënu ma leen mais li ma la leeta wóor mooy on a une jeune équipe très dynamique à Khombole. dañoo mus a gis Khombole moo musul sentir mais Abdourahmane Diouf am na Khombole musul leen def benn activité musul leen def benn. loolu parti politique yaa ngi lañ ci sama yaa ngi nu xamu ni ko def na yaa ngi loxate sama lañ ci. waaw boo ñu mayee ab diir. waaw képp kuy tudd politique ci Khombole. waaw di nga ci boole Awalé incha allah rabbi. ah bon waaw. mën nga noo ñamal tuuti ci programme. non ñu ngi wàcc dinañ dem rencontrer notre président incha allahu rabbi si le temps nous le permet dinañ poser des actes à Khombole ba ñu xam ne doomu dëkk bi nekk ci dëkk bi jaral leen lu ne am na fu ñu jàpp ne bu ñu fa jaaree dëkk bi mën na cee profité. waaw kon daal mën nañoo jàpp ni daal am ngeen programme bu riche boo leen bëgg a. macha allah boo ñu mayee ab diir rek dinaa la woo ne la Jule Souleymane avec Khombole Link ñoo leen couvrir les événements. incha allah yàlla nañ ci yàlla yóbboo ak jàmm. mbokk yi émission bi xam naa ni mi ngi tire à sa fin ah. xam naa ni li si des bareetul ay simili yu néew a néew moom moo ci des pour ñu tàggoo xam naa ni neex na macha allah gàtt na mais am na solo parce que actualité bi waxtaan nañ ci lu am solo booy bi indi na ci ay. mais Jule nag waroon nga maa laaj ci Khombole ak. ni mais non maa ngi ñëw. maa ngi ñëw. ma bëggoon rek ñu dem tuuti rek ci parce que boo xoolee noté nag xam nga man nag damay noté nag. ba tax na damay wax rek gars yi ay simili moo si des. te simili yooyu dañ koy bëgg a concentré. macha allah au niveau local. macha allah wax nga ma moo tax sax ma génn la wax la kan moo jiite. macha allah Awalé au niveau local. wax nga ma limal nga ma ñett. doomu Moussa Dieng bi ak xaw ma kan. te ñooñu sax man mooy ñooñu ñeent la woon Malick Camara. waaw ñooñu mooy les 3 mousquetaires ñooñu mais ginnaaw les 3 mousquetaires ngeen. ci genre non si. allez-y je te le concède. les 3 mousquetaires de Abdourahmane je te le concède. loolu à Khombole Awalé macha allah wax nga lu am solo ne nga bientôt di ngeen yëngal. macha allah def ay programme yu am solo. ñu ngi koy xaar léegi ñu ñëw nañu au niveau local. élection locale yi. Camara mais yow fan nga féete woon quoi. non parce que réew mi dafa. Jule non très rapidement rek dafa am lu ma. Jule merci parce que lii nga ma laaj nii ñi ma koy laaj ci dafa bari. ok mais yow question yi ma la laaj. waaw non yow da nga di ndaanaan Jule Souleymane dama nekk dans le réew mi. J'ai été reçu une première fois par l'actuel maire Magay Boy sama grand. maa ngi koy nuyu di ko ziar di ko ñaanal jàmm. mu tegal ma un projet. macha allah. projet mu convaincre ma moom peut-être bu ma suivre dina xam li may wax. waaw wala ñu ko suivre nañ ko nettali. ok c'était dans son bureau à la DGID.
à Dakar. man ak moom ak yàlla. ok mu ne ko grand mu ne ma parce que moom petit frère la may wooye mu ne ko grand mu ne ma mu ne ko damaa nekk ci parti mais lii nga ma tegal ni tax na buñ demoon suba élection locale yow laay jàppale. nga bàyyi sa parti. ndaxte su may politique man c'est pas à mon nom man Jule lépp loo séen ñu ne maa nga ca jàppal ne Khombole am na ci intérêt. ok parce que yàlla mi ngi may suturaal bu dee à mon nom yàlla mi may suturaal am naa lu ma jox sama waa kër ñu toog seen sombi mais li ma ñor mooy lii mu ci duggee est-ce que Khombole na ci am njariñ loolu tax may lancer waat encore une fois un appel à tous les Khombolois bu ngeen séenee Mamadou Camara Dieng dans le parti Awalé muy ànd ak docteur Ahmad Diouf xam nañ ne njariñu Khombole tax. ma ñëwaat ci loolu. non docteur Ahmad Diouf. ma ñëwaat ci loolu. loolu mooy li gën a ndaw ma ñëwaat ci loolu. donc loolu laa gëm doxal ko ba élection municipale ñëw. ñëpp xam nañ ne wala ñu bari war nañoo xam ne. j'ai eu la chance d'être le président de l'amicale des étudiants de Khombole. J'ai aussi eu la chance bi may nekk au lycée bokkoon nañ ci ñu doon coordonner les activités du lycée. muy grève ak yëpp. donc j'ai eu la chance de fréquenter les autorités khomboloises. ku nekk mën naa la ci wax ak mbaaxam ak bëgg Khombole à peu près fa mu yem. mais bu mën a choisir le maire Magueye Boye c'était par rapport au projet qu'il m'avait moi-même démontré et dans son bureau. J'ai été logique ma jàppale ko ci élection municipale locale yi def ci la ma ca man tamit. yaa ngi woon Sénégal. avant les élections juste avant les élections laa ñëw ma mener ma campagne à moi dem ñibbi war élection yi am. ok noonu la demee bi may dem fekk na campagne fekk na élection. mais projet bi mu la tegaloon. waaw yow. waaw bi mu gagné. waaw 2 ans la defagul ci boppu maire bi. waaw tey boo doon évaluer par rapport ak lim la wonoon. waaw ci bureau yéen ñaar tête à tête lan nga ñuy wax lan ngay Khombole waay. C'est malheureux parce que j'aimerais bien en parler en face d'abord avec lui mais fii occasion la ma wax ko. je peux dire qu'effectivement j'ai été quand même agréablement surpris ci benn côté ci li mu waxoon j'ai quand même été malheureusement très déçu ci beneen côté. waxatal. ma ne ci benn côté j'ai été agréablement surpris. lu bari bett na yoo xamante ni def na ko mu neex ma lool. waaw mais am na ci mais man li ma jaaxal mooy. dama bëgg nag ñaar yi. benn bu ne nga dëkkatul ma ko très rapidement benn par waaw su ma gisee par exemple rien qu'au niveau de la communication le terme Khombole revient très souvent loolu c'est un point très positif de sa gestion. Khombole sur waaw su ma gisee par exemple des initiatives allant dans la perspective de renforcer les jeunes de renforcer les ouvriers la loolu bien avant qu'il soit maire da ko doon def mu def du continuer loolu dama ci applaudir des 2 mains. mais aussi beneen côté bi malheureusement man moo ma gën a ñor. parce que man li ma gëm mooy ab dëkk on a besoin d'un homme qui incarne la vision di ko doxal. mais ok ñoo ngi nuyu bu baax Mbaye Diaw mi ngi en direct du ñu suivre boobu ba léegi ak ki ñuy wax Khady Ndoye ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu Khady Ndoye Mbaye Diaw ak ñi nga xam ne Instagram la ñu ne Facebook ak direct bi YouTube yëpp ñoo ngi leen di jaajëfal ak ñi nga xam ne nii vraiment yoruma sama téléphone pour mën leen. macha allah mais yéen ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal ci émission bi ngeen ñuy topp merci beaucoup allez. alors donc je disais tout à l'heure que malheureusement les points négatifs yoo xamante ni man constaté naa ko te j'ai pas eu la chance d'en discuter avec lui peut-être qu'il aurait une explication mooy l'aspect équipe man li ma gëm mooy Khombole on a besoin d'un homme mais pas d'un homme providentiel soxla nañ ko jiite équipe bi mais on a besoin d'une équipe municipale forte te li ma constaté mooy malheureusement li Khombole war na am comme équipe municipale ba taxawaay bi mu war na am pour man dafa des. ci lan la des parce que damay ab commune moom yow xam nga ni 9 domaines. damay joxe un exemple terre à terre boo xamante ni ku ko dégg di nga ko comprendre. dama nekk France war a ñëw vacances soxla benn papier c'était pour ma femme. mu xëy dem mairie 9h ba 16h pour benn papier. 9h ba 16h 9h ba 16h li may wax. mairie Khombole bi. loolu kañ la. y a même pas en tout cas y a même pas 20 jours parce que juste avant may ñëw la. ah waaw loolu moom. loolu te li may wax ñan laa ciy jël seede. may ma ñëw xam ñan laa ciy jël seede. Baye Zal
je l'ai nit ku disponible. waaw mi ngi ci équipe bi équipe bi ngay wax noonu. waaw ki disponible moom may ma ñëw Baye Zal li may wax mën na ko seede. Ousmane Fall li may wax mën na ko seede. ñaan nga ba tuddal. waaw tàgg leen waaw ñu ngi ci équipe non non ba tey déggoo ma tàgg de dama ne li may wax nii que ma propre femme def na ci mairie ba 9h ba 16h. mais lan moo indi mais après ba mu ñëwee lan la wax. xamal man on ma benn explication yi ma jox. diw moo koy defar nekku fi. extrait de naissance. non c'est pas je pense du woon extrait la ak beneen affaire mais en tout cas c'est un papier. indi na numéro bi joxe ko. c'est un papier man sama papier municipalité Khombole sama extrait ñëpp xam nañ ko parce que li ma ko jël dafa bari. ok te loolu nekk na loo xam te ni mën naa ko wax ici factuellement. mais bëri na yoo xam te ni dans des affaires de gestion. waaw loolu c'est énorme. te su ma ko déposé woon peut-être. mu jaaxal léegi yow. moo tax nekk nga en France gis ni état civil. Jules Souleymane ni ko yow gis nga taxawaay ci gars yi def. Jules Souleymane. wala gisoo may ma ñëw damaa bëgg ñu xam ne la communication mën na nekk loo xam te ni mën na réyal lu tuuti mu ndawal lu rëy. xam naa ko. Communiquer sur les actions de la mairie c'est différent de communiquer sur les actions du maire. La municipalité de Khombole c'est pas Magaye Boye n'est pas la municipalité de Khombole. Je sais. Amalgame boobu. Amalgame boobu. Il incarne la. waaw non mais amalgame boobu ñu bari dañ koy def. C'est lui le chef. waaw mais amalgame boobu malheureusement ñu bari dañ koy def man nag comme ni ma ko waxoon bi may ñëwee sama dernière fois bokkuma ñi nga xam ne da ngay ànd ak nit fal ko ñëw sësu ko rëkk di ko teree liggéey man même su ma amoon tey possibilité del ci Khombole monsieur le maire fal naa ko wóolu naa xam-xamam dinaa ko may distance pour mu doxal vision mais le côté équipe municipale daal man gis naa ci ay manquements yu bare. mais yow benn nga fi jox. waaw mais mooy sa jabar dem na. non loolu lu mujj la même ñëw c'est énorme. te loolu non rek jaadaara xew nag même ñëw benn nit rek moo ko war a defal ni ko fa lañ wax. defar maanaam. defar papier bi. mais équipe yaa nga fa. waaw non malheureusement li ma la wax nag bu la neexee. xam nga mooy jaaxal. waaw parce que dama gis ñoo xam. mën naa Khombole. non mais du ma la li ma la wax nii. non beneen boo xam ne. dëkkuñu Khombole. Thiès xam nga état civil Sénégal. dañuy grève lu bari. Khombole nga gis waa Thiès yi di ñëw Khombole di ut ci ay papier fii nga xam ne fii lañ juddoo. mais nekk mais ñoom dañoo ñëw di apprécier. waaw léegi ñoom lañu wax. yow mi nga xam maa fi dëkk nag. te loolu moo tax bëgguma sax ñu est ci loolu. te loolu c'est un cas boo xamante ni c'est facile à prouver. mais feneen lay waxee feneen ma waxaat la benn exemple. damay gis surtout sur l'aspect communication. waaw damay gis ci communication mais ñi nga xam ne dañoo jàpp ne dañuy jàppale le maire. te pour man dañ koy yàqal. non du ma tudd tur. non may ma ñëw Jules. may ma ñëw ñi xam Mamadou Camara ñi yëpp. boo waxee Mamadou Camara ñi tudd moo ragal. ay ree leen jàpp. waaw may ma ñëw xam nga loolu boo leen tuddee tey peut-être di nga leen may loo xam te ni seqoo koog ñoom. mais su ma waxee su ma waxee ñi nga xam ne il tourne autour de la communication ne mais nañ xam dama ne. nit mën nga ko defal propagande sur les réseaux. sans saaga kenn. wala nga xas kenn. ça c'est vrai d'accord naa ci. gis nga nit boo ko dee tagg di xasaale nit ay noonu nga ëpp luñ koy wutal. que ay àndandoo. te malheureusement. loolu dafa nekk loo xam ne man personnellement dama ko constaté ci la communication autour du maire. mais nag ku am sa téléphone di communiquer di def ci maire. di wax naan maire exemple. beaucoup de cellule de communication boo xam moom moo ko créé ñu xam ne ñii ñooy communiquer. léegi yow kooku nag. xam nga loolu aussi. am sa téléphone même ñëw ku am sa téléphone di def lu la neex. exemple même ñëw kooku am téléphone def lu ko neex. bu fekkee man candidat la wala un simple Khombolois. mën naa bañ a man ci yow dara. mais quand je deviens le maire de tous les Khombolois, tes paroles daf may engagé soit indirectement soit directement. te loolu aussi bu fekkoon am naa possibilité wax ko le maire. waaw mais Camara Dieng nag bëggoon naa nag nga jox ma yeneen élément. parce que benn bi nga jox mooy sa jabar. Jule mais yoo xam Jule su ma sañoon. dafa mel ni daal. su ma la gisee nii ngay waxee. am nga satisfaction très sincèrement si les 2 ans. Jule parce que yow ba léegi nii. Jule ba tey doo ma wax loolu ma bëgg a wax. dama ne wax ma xam nga man. parce que yow yaa ngi gis. waaw mais ma ñëw sa koñ yow sa koñ bi nga dëkk rek. Jule mais ma ñëw man moom Jule boo bëggee dégg dëgg rek. sama koñ moom dañoo sonn. si naka lañ sonn. sama koñ je pense que bokk na ci les rares quartiers de Khombole yoo xamante ni bu dul élection. En dehors des élections, on sent pas qu'on est Khombolois. Pourquoi? ci action yu boo jël nag domaine boo jël
on sent pas qu'on est Khombolois ñun. côté éducation moom nice. Non, côté éducation dernièrement lañ fa indi. mais et qui n'est pas un CM du quartier qui est un CM de Khombole ñu ko ci remercier. même ñëw rek mais dans li may wax dama lay ñaan pour cette fois-ci parce que c'est très important pour moi. ñu déglu ma attentivement dama ne man sama koñ bi ma dëkk ginnaaw raay quartier Espoir bu dul élection on sent pas qu'on est Khombolois ma wax ko pour sama yaay ak sama mère yi di ma déglu waa koñ ba bu dul kaay leen voté ñoom du ñu yëg seen bopp ne ci Khombole la ñu bokk. ma ne la lu tax. xam nga lan moo tax taxawaay bi ñuy gis ci politiciens yi bu campagne jotee ak taxawaay bi ñuy am bu tànkañ weesoo lu bokk. waaw mais non man Jule Souleymane. même ma ñëw dama pour te dire que am na yoo xam ne sax daanaka boo ko waxee day xaw a nuru sàng sutura te yàlla ñun ñëpp boo suturaale sa bopp suturaal say nit yàlla suturaal la. yàlla boo ko bëgg. mais fukki fan ak juróom ci tey laa def Khombole laa def Sénégal mais su ma nee la suñu koñ sonn nañ. ça veut dire sonn. mais ci bañ sonn coono quoi. coono dama la laaj ndax lamp Jule xam nga municipalité la jëriñ. dama la laaj waaw même ñëw rek. mais doo ma toog tamit ci yi ma lay laaj c'est important parce que loolu ci quartier yi dama yee ndax lamp yaa ngay tàkk wala tàkkul. su ma nee lamp yëpp ngay tàkk wax naa la. mais am na yu tàkk. ndox mi bal na ndox mi déedéet. ndax la ndox ma c'est pas régulier. c'est-à-dire waaw c'est pas régulier. non Camara yow est-ce que xamal nga. non man kay li ma la wax mais tey Jule Souleymane tey laa wax tey dama demoon chantier toute la journée aw ma ndox. su côté ban nga nekk. ba fu ma dëkk. amul ndox maanaam robinet yi toute la journée man tey aw ma ndox. li may wax maçon bi may tabaxal ñu ngi koy dégg. robinet yi ñoo tëj. non amul robinet bi ubbi toute la journée. ay nit laay waxal ñu may dégg. non li gën a garaaw sax peut-être moo ko tey peut-être maire xamu ko mais ndox mi tamit day daw biir de. man kay ba ma ñëwee ñaari fan yi may aw ma jàpp. non xam naa changement. non aw ma. non changement bi la dalu ma man kase. Jule non loolu bu ma ko waxee c'est pas pour saboter parce que. rien que l'acte Khombole am benn wala ñaari fois nga ñëw teg beneen c'est à applaudir. c'est ça mais. ndox mi keneen la. non weesoo naa keneen loolu. sore nañ de. mais maire yaa ngi koy wax sore na non sore na keneen suñu soxna suñu yaay yi suñu tante yi suñu sœur yi ñu ngi apprécié. Jule man ma wax la benn affaire. xanaa lii robin Camara xanaa lii robin Camara ma wax la benn affaire Jule Souleymane. du Mamadou Camara Dieng mooy toog jàkkaarloo Khombole di wax lu amul. ok je suis pas ce genre. ok man Khombole li ma mënoon a jox na ma ko ba pare man fi mu toll nii maa amee Khombole bor. effectivement. donc su ma nee la lii am na ci ndox mi rek. heureusement gars yi ngi lay suivre. non ñi yor ndox mi. moom kay ndox mi moom daanaka Camara Dieng nee na ndox amul Khombole léegi nag Khombole déet Jule dama ne man fa ma dëkk. waaw tey toute la yenn fa tey même ñëw rek même ñëw. est-ce que fa ma dëkk wala côté ban la ci. c'est-à-dire il faut nga wax. waaw même ñëw rek fa ma dëkk yenn fa tey. xaa dugg Khombole bokkul Khombole. Jule on avance man damay laaj dëkk ma feneen fu dul Khombole Jule non mais xam nga tamit Khombole laa dëkk ñëpp xam na ne moom waaw falaay si kër laa fi ngay tabax yow. waaw ba ndox amu fa. fan la nekkee fan la Khombole gaar gi boo wàccee ñu dem fa. non guddi gi nag waaw non c'est juste pour dire c'est pas pour critiquer. mais loolu nag non c'est très normal ah pour gars yi mën ñoo côté boobu la. non waaw lu tax ndox mi ñëw c'est important mais aussi rien que l'acte de faire beneen forage et tout c'est à magnifier loolu am parce que ñun suñu façon de faire de la politique bokkul ci gis lu baax bonal ko wala gis lu bon baaxal ko donc bu ñu gisee ay actes yu baax ñu comme ni ma la ko waxee am na ay actes yoo xam ne rafet nañ ko mais am na yeneen yoo xam ne duñ ci d'accord. effectivement te comme tous les Khombole ku nekk ak sa appréciation. voilà quand on n'est pas d'accord on dit non. waaw pare nga pour nekk candidat maire incha allah bu ñu jógee ci par le biais de Awalé nga représente Awalé à Khombole parce que yaay secrétaire général. donc pare na est-ce que pare nga incha allah élection. li ma gëm ba gëm ko mooy. bis bu ma jàppee ne mën naa apporter Khombole dara du ma xaar kenn di ma investir. damay lay laaj. waaw non dama lay tontu 2027 bu jotee. incha allahu rabbi. Awalé waaw dëgg la pour am candidat te est-ce que Camara Dieng bëgg na ko. Awalé moom bu soobee yàlla dina am candidat. est-ce que porte pare nga pour non waxuma candidat. waxuma dem ut benn kat fay waxuma loolu. candidat boo xam ne Awalé la bokk pare na par Awalé. buñ ko porté ci sama jëmm ji dama koy assumer. Jule man Khombole rek laa bëgg. mais pare nga pour yàgg na pour nekk candidat. incha allah 2027 Jule. Camara Dieng candidat 2027. man Khombole rek laa bëgg. Khombole li ne moo ko génne ici c'est Gueusseum. macha allah maa ngi wax ki nga xam ni moom mooy Pape Ndiaye Pastef ñu ngi koy waajal. sama grand bu baax Pape Ndiaye Pastef ñu ngi lay waajal fii sa fët il faut ñu waxtaan sama grand bu baax actualité bi ak ki nga xam ni moom mooy Abraham Ngom moom it jëngu
de Boubacar Camara ñoom it ñoo ngi leen soxla nañ leen fi parce que ay jeunes yu engagé lañu ci seen parti ñu am vraiment engagement baax am xam-xam et puis di ko défendre bëgg Khombole aussi loolu dama koy seede devant tous les Khombole loolu c'est parce que loolu lañ gis si ñoom suñu gisoon leneen duñu wax parce que ñun lu ñaaw du génn suñu gëm mais nag lu baax dinañ ko wax loolu moom yàlla dimbali nañ ci loolu mais lu ñaaw moom xamuñu ko yàlla buñ ko xam yàlla buñ ko wax yàlla buñ ko fekk kon am na xam nga Pape Ndiaye Pastef ñu ngi leen di xaar fii ci Gueusseum waa yoon wi aussi ñoo ngi leen di xaar Pape Nderi Ndiaye yoon wi benn mouvement bu bees la mes anciens camarades di réew mi yéen it ñoo ngi leen di xaar mouvement yi ñu ngi xaar gars yi ñu ñëw fii nekk ci plateau bi rek ñu waxtaan nañ parce que rek jot na ñu xam kan mooy kan programme yi lan ngeen mébét ci Khombole c'est important macha allah acca sa kàddu gu mujj parce que vraiment émission bi léegi wax kon nan la ci ay minutes macha allah Jaaji Ka le grand rappeur ñu ngi lay ziar Jaaji ñu ngi lay ziar bu baax a baax sama boy mais yow it di nga teew fi Jaaji Ka ñu waxtaan ci culture nga waxtaan ci macha allah les artistes mu nekk nit ku baax aussi Jaaji Ka mën naa seede ci moom il est engagé aussi nit ku baax la nit ku disponible la nit ku fonk kàddoom la bokk na ci les fiertés de Khombole ci la bokk maa ngi koy ziar merci beaucoup Jaaji jaajëf acca ñu bàyyi la nga tàggoo may naa la une minute loo bu la laajul woon nga war nañ cee wax nga fàtte wala loo bëggoon wax te jotoo koo wax ci une minute boobu may naa la nga jàkkaarloo Khombole. non j'ai un appel à faire à l'endroit de tous les Khombolois. maanaam bu ma ko bëggee wax ci olof mooy maa ngi ñaan képp bopp Khombolois boo xam ne yaa ngi ñuy déglu. ñu xam ne seeni doom ak seeni jarbaat mosuñu bu ñu génnee Khombole seen xel mosu ci génn. te ñoo ngi activé wu ci politique bi rien que pour luñ mën a jariñ dëkk bi. te bu ñu jàppee ne sunu njariñ ci parti Awalé la bokk. ci la coalition Abdourahmane 2024 ànd ak le docteur Abdourahmane Diouf ñu ngi ci woo ñëpp di wax ne très bientôt incha allah dinañ ji ma def benn genre caravane dem rencontrer le président lépp loo xam ne mën nañu ko jox comme idée comme réalisation jëm ci Khombole ak li ko wër incha allah ñu partagé ko ak Khombole waaye di leen santaat di leen gërëmaat bu baax di def un petit coucou à ma famille depuis ginnaaw raay ñoo xam ne ñu ngi suivre. merci beaucoup Camara Dieng de Awalé docteur Abdourahmane Diouf mooy leader bi merci beaucoup li ci Gueusseum bi nag Gueusseum na mooy 2027 bu ñu ci yàlla yóbboo Camara Dieng candidat lay doon ci maire bu Khombole dégg ngeen ko ci Awalé loolu nag c'est important loolu nag moo nekk actualité xam naa les Khombolois grand place Facebook bi WhatsApp bi groupe bi ñëpp moom la ñuy débat Camara Dieng indi na fi nag benn tollé mooy candidat la 2027 fii la ko waxee ci Gueusseum ci Jule Souleymane mbokk yi seen doom seen xarit Jule Souleymane ñoo ngi nuyu baax ki nekk ci technique bi Fadjeng Fall mais ki ngeen jàkkaarloo seen doom seen xarit Jule Souleymane kafe gi si man lay tàngee kenn dootu ko werante macha allah naa toog at du mu fi teew benn jour ñëw ma tënkal leen ko jox leen ko Khombole waaye loolu lañ soxla Khombole leen ca kaw ca kanam merci beaucoup. jërëjëf.